alhamdulillahi rabbil aalamiin wal aaqibatu lil muttaqiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina muhammadin wa ala aalihi ajmaciin wa ba'du fa haadihi hiya an-nuqtatu ar-raabi'atu wal axiira ayyuha al-ixwatu al-mu'minuun min xitaabi al-xaliifa alladi tanaawalnaahu fi ljumuaati almaadiya bi cheyin min altawdixi waltafsil wa hiya almutaalliqatu bima nabbaha ilayhi alxalifatu xafidahu llahu min anna sucubaati alxayaati wa mushkilaatiha allati nucaaniha tarjicu kulluha asaasan ila alinxiraafaat alkathira almuntashirati fi lmujtamac wa ila ducfi alhimam wa sufuliha wa inna xallaha laa yata'attaa illaa bil awdati ila hadyi nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa innana ayyuha al ixwatu al mu'minuun nasma'u al aswaat tartafi'u aaliyatan bish-shikaayati wat tazallum illa annana la nabxasu an al asbaab al xaqiiqiyyati li haadihi al xaalati as-sayyi'a innaha al inxiraafaat allati tantashiru fi lmujtamac bi muxtalifi sharaaixi wa tabaqaati wa tattaxidu mazaahira cadida tatalaxasu fi xuruqin waadixa li xuquuqi alxaaliqi wa li xuquuqi alxalq wa dalika dararun kulluh yarjicu ilayna naxnu albashar li annahu icraadun can illahi taala alqaa'il wa man acrada can dikri fa inna lahu maciishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa kama annahu tasdiqun li muqararaatin sharciya akkadat anna maa asaabana min durrin fa huwa bisababina qaala taala maa asaabaka min xasanatin fa min allah wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa qaala jalla jalaaluhu zahara alfasaadu fi lbarri walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda alladi camiluu lacallahum yarjicuun wa maa asaabakum min musibatin bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kathiir walaw anna ahla alqura aamanu wattaqaw la fataxnaa alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kadabuu fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yonentam muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbokk yi tomb bi ñuy waxtaane mooy ñeenteelu tomb ci waxi sëriñ bi nga xam ne moom la waxoon ci jullik tabaski gi teñ ñëwoon dik ci kori gi weesu teñ doon ko leeral tomb bi ci mujj mooy bii ñuy waxtaane tey di bu am solo aju ci jàmbat gu bari gi ñuy dégg nit ñi di ko jàmbat jafe-jafe jamono ak xat-xati dund gi ñu di ko jàmbat saa su ne ci xeeti jàmbatiin yu ne ci béréb yëpp ak ci waxtu yëpp xeeti nit ñëpp it njàmbat loolu àgg na fa te daa mel na ñi jàmbat nag ñaare duñ bàyyi xel sabab yi tax li xew-xew lu tax àdduna ami jafe-jafe lu tax dund gi metti lu tax fitna bari lu tax ñaawteef bari loolu duñ ko waxtaane danañ jeexit ji rek la ñuy wax di ko jàmbat kenn ku ne di ko naqarlu di bàyyi sa bopp fenn ngir bëgg mu saafaraw te mbir nag ngir mu saafaraw da ngay jéem a xam li ko sabab ndax bu sabab sa dañee rek lam sababoon loolu jóge fa loolu sëriñ bi leeral na ko ne sabab yi weesuwul jàdd yoon jàdd gu nit ñi jàdd yoon ak jikko yu ñaaw yu ne ci seen biir ñu di ko jëflante mooy li tax fitna yu bari ne ci biir xeet wi kon suñ ko bëggee saafara faaw ñu dellu ci njubug yonent bi alayhi salaatu wasalaam tënku ci jàngalee lislaam su ko defee borom bi dafa wàcce ci ñun xéewalam ak yërmandeem te ay nattu yu yàlla di wàcce ci jamono muy feeñ ci ay barab di feeñ ci nit ñi di feeñ ci njaboot gi di feeñ ci alal yi loolu ñëpp teg nañ ci sunu bët waaye nañu xam ne ñun ñoo ko teg sunu bopp yàlla mbaaxam ak yërmandeem weesu na di teg ab jaam rek ngir teg ko jaam bi nattu rek ngir di ko nattu saa bu tiis amee rek jaam bi na yëg ne moo ko sabab kon kenn ku ne ci noonu buy jàmbat na xool lim def ci li waral njàmbat li moom lu mu ci doon ay bàkkaar ay ñaawteef ay jikko yu suufe bokk na ci li tax tiis yi di am
kon kenn ku ne bu dindee lam ci def rek incha allahu taala dund gi dana dellu fu mu nekkoon dana neex. kon jàmbat yi kenn ku ne na ko tàmbalee ci boppam jéem a saafara la nekk ci boppam ci ay ñaawteef ndax ñaawteef yooyu wan ginnaaw yàlla la te suñu borom moo waxoon ne ku wan ginnaaw yàlla sëg dund naqari ku wan ginnaaw yàlla sëg dund naqari wan ginnaaw yàlla mooy wan ginnaaw téeréem bi li ci nekk ci ay ndigal ak i tere su fekkee ne ñu ngi xëtt ndigal yàlla yi di def ay tereem kon wan nañ ginnaaw suñu borom wan ginnaaw ak kàddoom su boobaa nag dund bu naqari la yàlla waxoon ne ku def loolu am lool kon bu dund gi naqari nañ xam ne ñoo ko teg suñu bopp lu fi ne ci ay ñaawte fi yàlla lu jag rek la fi defoon waaye suñu borom wax na ne ak yàqute feeñ na ci suuf si ci jéeri ji ak ci géej gi waaye nag nit ñee ko fàggu la wax kon nit ñi ñoo fi def lu tax ñaawte fàcc waaye yàlla lu jag rek la fi def yàlla lu baax la bind wàcc ko ci suuf lépp di aw yiw nit ñi waroon ko jariñoo waaye ñu def lu ñaaw ba tax lu baax loolee làqu ab safaan ne fi di ay mbugal na ci seen kaw kon bu ñu bëggee mu del si nañ bàyyi lu ñaaw li ko waraloon borom bi wax na ci alxuraan ne lépp loolu daal yow jullit bi yow nit ki ci lu baax xam ne yàlla moo la ko baaxee waaye lépp lu la dal ci safaan yaa ko teg sa bopp ñaawtee foo def moo tax mu dal la waxaat na it ne lépp lu leen dal yéen nit ñi ci musiba na ngeen xam ne yéen a ko fàggu te sax nag yàlla toppul leen lépp de bu fekkoon li ngeen def ci ñaawteef lépp la yàlla topp kenn du fi des lu baree bari la yàlla di jéggale yenn yi muy jàppee nit ñi moo fi indi tiis yu metti ak balaa yu bari yi tasaaroo kon buñ ko fi bëggee jëlee nañ fi jëlee li ko fi indi woon sunu borom bi dal wax ci alxuraan ne nit ñi dëkk ci dëkk yi buñ gëmoon yàlla gëm yàlla ga war taqwa bi yàlla bëgg ñu def ko kon yàlla nee na ma wàccee ma ubbi bunti asamaan ubbi bunti suuf xéewal yi di dotti ca kaw waaye di ball ci suuf lépp di xéewal waaye dañoo wedd yàlla nee na ma jàppee leen seen jëf kon lu fi am ci awtiis rek mbokk yi nañ xam ne ñu na bala ñu ko jëñ kenn bala ñu jàmbat kenn nañ jàmbat suñu bopp dellu ci suñu bopp dellu gi nag mooy tuub gu sell rafetal jikko yi delluwaat ci suñu borom tënku ci ay ndigalam topp ndigal bàyyi tere fexe ba bu ñu wuutee tere ndigalu yàlla waaye bu ñu yàlla gis ci ak tereem su boobaa incha allahu taala lépp mën naa saafarawu waaye nañu teg ci sunu kanam nag waxi sunu sëriñ ba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bokk na ci lu mu doon dénk njaboot gi ne le yow nit ki yow jullit bi yow taalib bi na nga xam ne li la yàlla digal mi ngi ci sa kanam lim la tere mi ngi ci sa ginnaaw li nga bëgg mu lay bégal di la jariñ te du la lor du la wor mi ngi sa wetu ndeyjoor waaye lépp li nga ragal sib ko mu lay lor di la wor mi ngi sa wetu càmmooñ ku bëgg a jot ci li nga bëgg day topp ndigal yàlla yi boo ko toppee li nekk ci ndeyjoor ci yëpp day ñëw fekk si ko ànd ak ñoom ndax ñoo déggoo waaye ku bëgg a mucc ci lor it da ngay mooy tere yàlla yi ndax tere yàlla yi ak yu lor yi ñoo taxaloo saa boo ca duggee rek ñu fekk la fa kon boo leen soree lenn ab safaan dootu ñëw ci yow loolu mbokk yi buñ ci tënkoo sunu àdduna dana jag te sunu àdduna bu jegee incha allah sunu àllaaxira dana jag yàlla nu ko yàlla boole defal alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin wa alihi ajmain wa baad fa inna alwaajiba alayna jamian ayuha alixwatu almuminun huwa an nuxsina altawbata walinabata ila allahi taala muqbilina alayhi jalla jalaaluhu bilijtinaabi walimtithal waadicina amaama acyunina qawla cheikhina radiallahu anh ma amaraka allahu bihi amaamak wa ma nahaaka anhu wa ra'ak wa ma tuxibu wa yasurruka wa yanfacuka wala yadurruka wala yaxurruka yaminak wa ma taxaafu wa takrah wa yasuu wa yadurru wa yaxurru shimalak fa in aradta jalba ma tuxibu famtathil al awamir wa in aradta dafca ma taxaafu fajtanibi manaahi wa laqad sadaqa man qaal musiba yaag balaa yi lu ñu bari bu leen ko sikk gaafi moyyee ko ari rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama waftah lana kulla babin kunta fatihahu lissalihina min alkhayrati yallahu wasluk bina nahja rushdin wakfina zalala watrud lana aljinna wa shaytan yallahu aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minin fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim